looking for comfort in our lives. A comfort that comes with a security and a guaranteed high standard of living. After all, you've earned it. So while on your way to success with a growing family or a retiree looking to settle in comfort, or just an investor looking to make the best real estate investment possible, look no further than Baraka Estate in Bakote, at the heart of urban Gambia, with options of luxury homes to choose from and an array of amenities, along with flexible payment plans. Your preferred residence awaits you. Call us today at 439-1944 or 439-9515 or log on to www.globalpropertiesafrica.com. Baraka Estate in Bakote. Luxury awaits you. Global Properties. Innovative property solutions. Fanyi male jakal kuol tibang albe joran kendol sotolono mintole Gambia Banko kan. Mbadi ulu jakalo felenti abanda. French church itele nata Gambia Banko kan purka baluwa sona dintel Gambia dingule. Televisono nilaftala akendema awarama ba abe French church le si rangul, la rangul anila matalal, tabulol, firijol, gas kukal, masingul muyalonko ikana bayol ku aesene aseta, almorol, bunkono kapetol, pasirla masingul, printing masingul, scanning masingul, kata photocopy. Pin masingul mbadiul French touch amanda wala han moto ni laftala isa soto French touch masimal fanal ibebe French touch le French touch mbadiul atal mi yalon ko albe France banko kan na lafta kabakaso ki adadi ma andum fanan ay futa anyama French touch nalie kacha nyoya itelga container ki Gambia banko kan 40 feet container mi yalon ko awarata itela bakaso awarata nyao nyanding container sa futa ndi Gambia banko kan bari mukadan kabakaso samba Gambia banko kan dorong isa kaso samba fela mola bunkono ya samba fala larankan nadiate French church etelbe pareri ne pour ka baluwa sonendi Gambia diul be French church na lafte kacha nyoala atelmi yalonko albe sabatrin Gambia banko kan +220 315 2384 atelmi yalonko albe France banko kan +33 6594 33820 French church itelenata Gambia banko kan pour ka baluwa sonendi Gambia diul be Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. Mbadimulu atelmialonko alkabula noma Active TV mbalbe kondona mbalbe jala mbalbe bismillah la kotake. Active TV prukana kibaro dofanal bondale nan kota kam yalonko akabo Gambia banko kan IGP Inspector General of Police Mahmoud Diop asked to arrest Hamad Ba mbadimulu Hamad Ba mi yalonko atram tourism minister di Gambia banko kan kam fayo keta Mahmoud Diop kam yalonko atram Inspector General of Police di Gambia banko kan pro ay Hamad Ba muta ay sorong ay keno ka bulola ay sindi Dula Kilinga. Minister Ba, who is with the president on the Meet the People's Tour hat over the weekend, accused Nyamina is MP Omar Cisse of voting against a plan for the construction of roads in Nyamina is earmarked for funding under the supplementary appropriation bill. Madimulu Omar Cisse Miyalonko Atalam dibiteti miyalonko atalba loring a Nyamina East toala dibite bunkono Hamad Ba ateketa moti miyalonko atalning president Adama Barobe nyonoma ala Meet the People's Tour eko Hamad Ba ateketa moti miyalonko alota adiamuta ka nying accuse eka fami yako Omar Cisse ka kangola kang wolam ka tumi ko bilo le pasta National Assembly bilo miyalonko Nyamina is e nyanda kela silo ledada bari eko Hamad Ba ko Standard Newspaper wala nyin kibaro janjang eko Hamad Ba ko Omar Cisse ba mol kono mol mi yalon ko wala bilo nyin ta imanson ka approve wala voting mi yalon ko aketa puruka songala oto songa song balia e kala eko Omar Cisse Hamad Ba la foroto ko atafanam bo mol kono mi yalon ko ye banefar eko kodo nyin ata approve la bilo nyin Purga Nyamina is ila silo dada. Before debate, I was sitting there, right there. Let them write to the records of the National Assembly. His position on the supplement appropriation bill 2020.
Ako ninasema kabisa huko kachala besini dipite mola Allah ni dipite ndiya ayepa mule kila mantonu suko dipite itopon ako ni dipite kodo ya zeno kon yoni ngi ndi degi du am wota ka ni silo be mo bako ka Mr MP ya ma deglu bu ba ona re mo MP ba mo ikapa recently ako ama me baje ngane yoni barobi iko ni baro silo luwa ko de d'accord na avion ko luwa le ya do mo nyinta mo to sonto wala why biño wote Harris bari kabri na fulo min president nyinta pour dépasse mouna def yone bi pour kam le passo ke ka nyinta mo ke sini bañ ni nañ ko wañi até ka fu tan député ko lo miye ba mu le ko ya tara ni wañi ko ya tara Mr député singa bok ako Mr député ka fu do wala ko singa bok et puis ka fu do wala ko honorable Ahmad Ba mu nek ministry of tourism Ahmad Ba garal nafa ay cadeau lima yakaron ci nguur gi ak ñu fa tew ak ñu garal ay cadeau be honorable Omar Cissé waxe be pare jafé jafé yu nga xamné waxna ko ci biir meeting bobu lima doon yakar ci président bi lima doon yakar ci agriculture minister bi lima doon yakar ci tourism minister bi lima doon yakar ci minister of lands moy ñu wax ma problème yi yeen jéggo len wara jël pour safaral problème yoyu nonu ñu wax ma yeen plans len am pour remedy situation bi nga xamné len ñamina is nek légui li mo nek li nga xamné lool la doon expect ci meeting bobu nonu wa ñamina is loolu mo nek li nga xamné lool len doon expect ci honorable Ahmad Ba loolu len doon expect ci president bi loolu len doon expect ci ministry of agriculture kon ñu wax len li nga xamné len défalé ak li nga xamné len bëgga def ak li nga xamné len amal ñamina is pour war len koy defal but our surprise Ahmad Ba kat yu nga xamné tay garal nako fofu nonu neena tay ñamina is so gisé ñu ñak yoon so gisé mënu ñoo am development so gisé tay mënu ñoo dem ci kanam honorable Omar Cissé bokku na ci ñu waral lolu Cissé has since refuted Ahmad Ba's allegations, saying it was meant to tarnish his image. Madam Omar Cissé, député Nyimfang, Mialunko Atarbaloring, Nyamina Istoyala, député Bungono. Ako Ahmad Ba la nyung kumakang lang drong, Mialunko Alaftakatela, Natalo la non di drong. Aning ay kangola kan drong, kang Mialunko, Tonya Hana Jaje Kese Killing. Atije, but according to Madi Jobate, Mr. Ba should be arrested by the Gambia police force. Madi Jobate, Mialonko atemu a human rights activist lamati a Gambia Banko Kang, atele diamuta a standard newspaper le kaitandi la ko. Ahmad Ba, Mialonko atram tourism minister de Gambia Banko Kang, mole mati Mialonko inyandaka mutale ya arrest ya Cindy Dula Kilinga. The IGP should arrest and charge Ahmad Ba with false publication and broadcasting for content by distorting the proceedings of the National Assembly and insulting and threatening a NAM in a statement at an official event. Human rights activist Madi Jobate at a campfire roke Inspector General of Police Maikafam Yeko Mahmoud Job ko Ahmad Ba Mola Mati Miyalonko ay kibaro lefindi ni jam Miyalonko Tonya Hana Jaje Kesekilin Atije andum fanang ay molela natalo nondi ay molela image nondi ay kangola molela mi yalonko wolam Omar Cissé Mahmoud Diop ye kang fayo kate kang wolam Madi Jobate ad yamuta Mahmoud Diop ye kaytandala ko Ahmad Ba moti mi yalonko e nyantaka sindi dula killing Omar Cissé yamuta mi yalonko wolam MP nyim fanti a nyamina Issa ad yamuta ala diamo mba findin da jane al yela mala kuma kangola ako Ahmad Ba kumon mulfo tonya hana killing Atije, IGP asked to arrest Ahmad Ba. The Standard newspaper is reporting. This is Active TV update. Honorable Omar Cissé dafa taxaw pour leralal askan bi. Dafa taxaw ngir leralal ñamina is. Dafa taxaw ngir leralal Gambia yep fo way muntu nek. Nalen. Li nga xamne la honorable Ahmad Ba wax ne indi won len kayit bobu dafa nek di wax comme defer ay yoon ñamina is. Mangi leralal askan bi surtout wa ñamina is nalen li dafa nek li nga xamne nguri adama borom musuñ koy helat dafa nek li nga xamne nguri adama borom musuñ koy benisi kayit dafa nek li nga xamne nguri adama borom musuñ ñoo jël dalasi ne pour ñamina is la pour ñu liguel len yoon kon limay wax ni su ngeen duggé ci neegi député da ngeen ko gis su ngeen laaje député yu nga xamne ni laade liguel da ngeen ko gis su ngeen laaje député Ahmad Ba yu nga xamne sax la nekkal ci neegi député yi
danel len wax na len lolu mostu am mosu ñoo indi kay ci neegi député yi mosu ñoo indi xaaliss neegi député yi xaaliss bi nga xamne wala kay bi nga xamne mu ngi woné né ñaami né is del len wara liggéeyal yoon wala del len bugal liggéeyal yoon dina len leralal kay bi nga xamne mo ñewon ci neegi député yi supplementary appropriation bill moy li nga xamne leen indi won ci neegi député yi bañ indé kay bobu nonu li nga xamne leen bindi pour mu nek afri yoon ñu war ko liggéey ci bir gambia fi mo nek hakalang rot jonal ci xamne lima nekkati wax wa hakalang xamne lima nekkati wax wa gambia xamne lima nekkati wax wa bitim rew xamne lima nekkati wax la dañu